baatil loo wax doyul saa neex ak locataire yi jaar na bàyyi xel Fatou Mbaye mi ci kër gi dugg niru ba Serigne Guédé mi ci kër gi taxamul dara Badou Kuré mi ci kër gi toyorul dara ma ngay jaaga jekk jaal te bëgg jigéen pële fu taay borom kër gay Baltazar Manumbe mi ci kër gay xale bu réew lébu ñibbisi na ndax yorotul xam nga nawle daa foor ñaan ko français la nuro fuule ko xel ma des France ndaayaan xaritam la mooy gees man bi lu mu romb mu dem waaye li ma jaaxal waa kër salaamaaleykum. maaleykum salaam. man de dama doon wut néegub lu yaas. waa kii du Samb. kii kana. man la Faa. Faa ban. Fatou Mbaye. xame woo ma. waa. waaye Fatou Mbaye. man la xame woo ma kay. waa Samb. laay waaye yow sama xarit baa ngi nii. ay waay sama papa jaa ngi nii. waaye yow lu leen di fii. man fii laa dëkk di. waaw. laay la. waay Samb. damaa wër ba ne xat. looy wër ni. néegub lu yaas fu ma dëkk. ñun daal fa ñu dëkkoon. ma bokk faak ay nit ñu dëgg woon ca dëkk ba ñu fu ñu dëkk rek ñu toj kër ga. fu ñu dëkk ñu toj kër ga. bi yoon nag moom dama cee jël décision ni leen ba leen ma dem ak sama bopp wut sama néegu bopp weer dee ma fayal ko sama bopp bu ma kenn topp. xanaa duñu fay ñoom. dana nuy fay waaye histoire yaa bari ak coow ya chaque jour kenn ak si la chaque jour kenn ni mooma nangam mooma sangam. te ñëpp bootu sama kaw. ma sonn. waaw yéen fii am na bu néeg. Samb nag dafa mel ni da nga doon dugg si am. yow gisoo sama kër gi ni mu toll appartement bee. waaye yow ku la jox fii. sama benn càmmiñ rek. fee kenn dëkku fa. appartement bay bi kenn dëkku fa. waaw. soo bëggee mën naa la koo jox. da yëpp ci man. aw ma jabar aw ma dara lu may doy appartement. wa ana ñi ngay dëkk. nooy kenn topp ma kenn du ma topp. Samb bul def loolu. bàyyi loolu. def loolu. bàyyi loolu ma. am naa mu solo. déedéet xam naa li ma la wax buñ fi dëkk see di ma génn de bàyyil ma jël tës néeg. waaw ba tey. néeg doy na ma. mbaa seerul ba tey mën na nekk. seerul. dama lay ci defal xéwal xam nga yow sama papa. defal ma ci xéwal. te dañoo yàgg. defal xéwal bu baax. waaye yow mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek. toog rek. amagoo jëkkër ba léegi. ma jëkkër ba tey. ma jëkkër. man de Fatou Mbaye xam xale góor nan la jaaxal nga ma. comprendre ma sax. ak ni nga jekkee nii mënoo wutu borom kër. nga xamu ko ngay dàqe rek. ku ma mën a ñaanal. bëgg naa ko nag. yow kay yaay dàqe waaye borom kër moom manqué woo ko. gisuma kenn. lan la. ñànku. tey la fii puusal nii. yow lu leen di fii. li la indi fii moo indi fi da maa topp. bi yàgg. waaye bu yàgg nag na leer. dëkkuma kenn. kii kan la. ci ñëwa dëkkaloon la bokk. waa ci gaa yi la. ma def ko doom. moo ma ci gën a lëjal. gën ma ca sol ndax xel mi neexul. waaw wilu ma. waaw wérul. waaw léegi nag fii benn néego fi des jox nan ma ko jeex na. waaw. déedéet dama maa dégg nee na appartement la si dégg naa ma fi yàgg yow maa topp que li nga dugg. waaye kii joxewu ko. joxewul appartement. aywa kay moom da la xaj jox yow yaakaar ne yow amoo jaba amoo dala leneen sa gémmiñ daa xeeñ. sa gémmiñ xeeñul. te yére yi nga solo xeeñ. loo koy sama doomu ndey ma ko wala wax. waaw. waaw doo sangu. loolu këlaawut. Samb. mais man xaaral ma léegi ma topp la. yàlla am ma aw ma kër wala si gars yi am na fun am ma aw ma kër ma yële laa am ma sama papa gars yi sama yaa gars yi sama maam gars yi sama tonton bi gars yi sama umpaan bi gars yi ñoo ñëpp doon na leen ci suuf gars yi gars yi soxal bay bëgg a dee gas suuf bu gars yi gënu bax ñoom ñëpp ñu boole ci biir suuf. Samb sama yaram nag daaw na. Samb sama yaram daaw na kii. day dul de. li may wax laa ilaaha man sax sama yaram daw man xaw ma sama papa sama yaram sax bul dugg ci loolu Fatou Mbaye
Samb booy ñëw indaale ko rek garaawul sama yaram daw na billaay mënatuma sax toog ma gisee ku ñàkk papa. kon fii nga dëkk. baax na maa ngi ñëw ñu wax maa ngi ñëw ñu wax. yow ñëw ko yow ñëw ko yaa ma ñëw dëgg. maa tey nan lan. maa tey moom du su ma ko duwul woon kii du ma bàyyi ma toog fii de kii dama ñëw damay puus léegi su ma duwul woon sama duyu tey xepp yi kii di waaye nag mun nga say dul nag àndal ak say dul xam foo koy raxasee. doo dëkk ak man de. non wala ay soo dëkk te fan ka laay dëkk. doo fi dëkk. kon ba bàyyi loolu rek. yow mën ngaa fexe ba dëkk ak man. léeg-léeg lu sama yoon ci yow. sama yoon nekkul ci yow. demal foo xam. taay teen bi gën a nëtee dee damaa la tànne la. teen bi na deey bu kenn naanati. foofu laa toll ak yow. waaw. ma fi yow laay dëkkal kii appartement la jëlee néeg bii joxoon beneen néeg. du ma la jox néeg. ba yàlla ma sama joxoon néeg xaaral maa ngi bi ñu njëkk a dëkk maa yow kese ñoo dëkkoon ci kër ga après laa jënd naa dul ko ci néeg bi maa ngi kese la kay garaaw ñee kenn koy nu fu waaye léegi nag lu leer laa lay wax boo dëkkee ak man na nga tëj sa làmmiñ wi na fi yam. ñeneen ñi bu nañ wuti fu ñu dem. am problème leer na. nañ noo ko bëggee waxal ni ko bëggee lépp. ni ma ko bëggee mooy yow dinaa la jox néeg jël néeg. sa néeg dinaay góorgóorlu di la ko fayal. waaw wala loo am dénk ma. très bien man dinaa commencé sax dima jumaa laa di yelwaan foofu. xaw ma noo koy defee. sama yoon ay veelu ñuul. yoruma ko pour lan. damay góob juma may bantale ak veelu rek damay teel a paa bi ne layla maintenant kuy lebay yàlla fa dañuy dóor. ma dajale ñeneen ñi duñ ñëw de. man sama émission. dégg nga li ma la wax. waaw jeex na. waaw nu mu tudd kii. Fatou Mbaye. waaw doo ko laajee ndax desul ndogu démbam bi dara dina mën a paquet lool. non deful naaj bi tàng xiif naa. deful doo ko laajee desul. tan faate. Fatou maa ngi dem jël bagage ya. man la xam naa akus mbuus sax laa yor de. xam naa dama ko fii xaale. akus mbuus akus mat laa su ndaw daal. laa yor de jarul jël sareet jarul jël woto. mais xam naa dama ko fii xaale. benn yoon bu dee te de kaay jàppale ma kaay jàppale ma. kaay jàppale ma damay weex donc sama génne kaa mën a. kaay jàppale ma. kaay jàppale ma ñu ngi dem te ñëw. waaw maa ngi leen xaar. dese la ndogu démb wala dale foofu rek. loo koy gaa meñ cee bakkeel. boobu te garaaw de. ñu ngi dem te ñëw. waaw. aja man gars yi mën nañ cee bakkeel.